Samba Zarko ngoog wop waa Zarko li mu diwoo lala mais Sam capitaine ma Zakto laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah moytu leen ko mbaam la ndeysaan Zarko ngoog laa ilaaha illallaah Zarko li mu diwoo xaw ma kañ lay set yëpp pep préparation mystique bi garaaw na nee naa leen Zarko saa yu daanee ngeen xam ne Zarko am na ginnaaw ndax chaque jour mu yëngal te kenn du yëngu Zarko nag combat bii lañ koy gaa yi xame sëriñ bi ba léegi jeexul ne woon naa la sëriñ bi Zarko indi fekk àggul si la de guerre du jeex booba lay doog a ñëw mais mi ngi si 6 combats 6 victoire te ba ma leen ne Zarko mii du Zarko yële mais ñëw na si benn am tey la ñuy xool ba xam day deñ wala du deñ ndax bu njaab yàggee rek nga war feeñ mais ko xamul li nga doon doo xam li nga doon mais tey daal Aziz Ndiaye rimb na Ndiaye jaata Ndiaye lépp gaynde koy def maa la bëgg waaw Zarko ngi Sam jëlal loolu wa pop dof bi ñëw na ma ngay wër géew ba aka bëgg yàqalaate xool ko aka bëgg yàqalaate yéelal Zarko moom day tooj dem na ba ci waa kër kii daa yàgg a tooj mais bu ko kenn faale rek baleen ko rek cëm xool ko waay Sam jël ko waay ne woon naa la daa saf lamb xool ko day yàq yëfi jàmbur rek ay waay Samba xoolal Zarko sa bagage si jàmbur mu daan da xoolal Zarko sa bagage si jàmbur yàq na ko lu ma la waxoon satala yàq na sunu satala waay Zarko yaa mën a tooñ waay yéelal ay mbaam mi ñëw na wop njaago bi ñëw na ay waay Samba doomu Grand Yoff romb na daa naq ay neexut a compara ay waay géej waay am ngeen problème ay waay am nañ problème yee biteel yaa ngay ënd yee Zarko yi mu fi dénne ay ñun fuñ jam wop 4 satala la te 4 satala benn bi Zarko ko wéq ménagère Zarko baa ngi nii assisé laay la laaw noonu assisé astak temps yi nag moom temps yi daa wàcce mbubu mu bees xam naa ménagère yi lay jëlal ak gaar ma ne yor kurus non as temps yi daa am cimikaay dañu dem ci àll bi de man cimikaayam laa faral as ñëpp mooy sama ménagère as moom bu ma bëggoon ginaar léegi moo ko wooye am ginaar bokk rek Iba Dieng sama waa ji borom Thiès Iba kenn du moom Zarko ñëwaat ak i dàllam ay waay Samba saako xorom la yor lol saako xorom baa ngi noonu Sa Thiès mooy tur kii ronu la Zarko mu nga wax ak commandant mu ngay wax ak as Zarko yor na paire daal yu bees sax ak benn butéel ak saako Gambie état physique bi nag boo dee xool macha allah état physique yee mu anta Zarko fan lay sango Sam gérer ma ci Zarko ñu am ko spécial Zarko xale baa ngi noonu Zarko ngi lamb moo daanan Boy Sey numéro 2 moo bëri woon ak moom mais du bu Kër Massar yee Zarko ngi lamb moo bëree nag Boy Niang 3 moo bëree nag Caatu Boy Bambara lan la yor sama mbaam la yor wala lu mu yor man koy xamu ca géew ba lan la yor xaw ma saw la xaw ma lu mu yor waaye ma nga ah ñi meew ma bàkkaar waxoon naa la Zarko jaaf commandant bu doon commandant bi sotti na ko si police yi nag dañ koy teg si yoon mu anta moo bëree nag Caatu Boy Bambara moo bëree nag Bathie Seras wax nga dëgg affaire bi bëree ak Modou Anta bëree ak Mame Balla top 5 ndeysaan bëree ak Sa Thiès bëree Guy gi bëree ak 50 Cent moom Zarko bëre ay jéen kay rek bébé jéen bëre xale bi nga xamante ne mooy Mbaye Guy gi bëre ak ki nga xam ne mooy Baye Mandione bëre ak Ada Fass bëre ak jéen kay rek bëre ak Ñaabu Ndaw bëre ak Gris Bordeaux moom Zarko mi ngi noonu
ci kanam tuuti dina ñëw ci Sa Thiès ñu ngi ci Zarko ba tey Sam ndeysaan saa dugg si na ay Zarko jël na saako xorom ba jox ma Sa Thiès ndeysaan Zarko ngoog di def ay bagaasam Zarko sa xorom saako xorom la yor lambalo wop saako xorom la yor mais ça am na lu mu indi di bënn dina ñëw ci Sa Thiès ñu yeggale ci Zarko nga sa saako xorom la yor Zarko ngay wu dox waaye Zarko liggéey na de ñàpp la def xoola tànk yi laf cat Zarko daa bëgg géew bi xoromu de géew bi de moom ku manqué xorom tibba si suuf si rek dugal si cin kaani Zarko andi xorom maa la wax loolu yoo xoola épaule yi ma ngi koy wërale ma ngay sotti ba tey Zarko jomam sax yàlla mën na ko see fay ma ngay sotti ba tey ab dof la daa ñime làmb làmb da nga koy ñime Zarko ba léegi doxul normal day cal cal lee mooy cal ay waay Samba daa rakkaaju de moom de ku ko jege tak Zarko ku ko jege tak Zarko Sa Touba mooy woo as noonu waaye demal ma ci Sa Thiès lambaloog Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan doomu Géejawaay bi wap am na lu mu yor jox ma ko normal ay waay Samba rakko Balla Gaye ngi noonu yor benn kopp tamaate la yor tamaate luqate koy jeexal tamaate njamba koy jeexal lum si indi mu jamb takul lu bari ndeysaan tey ngemb li mu def nag ngemb lu rafet la premier combat Bombardier numéro 2 la ko bëreel wap wala Boy Diouf la ko bëreel bëreeg Bombardier numéro 2 daa mel ne saa pare bëreeg na ko reel bëree ak wulli saa pare na bëree ak Boy Ngaay ndeysaan yàlla na si yàlla wis ndox mu seet bëree ak Tonnerre bëreeg Jordan bëreeg Siteu bëreeg Nees bëreeg Boy Niang Malick Niang daal leer a ko jik waaye VAR moom séntu naa ko si ak Ardo Ama Sène bëreeg Moussa Ndoye bëreeg Reug Reug ak juum bu gaaw ndeysaan ay waay ñim bëreel bari na am na ñu ma bàyyi sax njaago baa ngi génnaat de bëri ak Lac Rose man de njaago bi laa ko tuddee ndax Grand Yoff gi mu dëkk moom Sa Thiès ndaanaan la ci wàllu bëre bi mu fi mujj tout récemment moom ak Moussa Ndoye la woon maa la wax loolu ma nga noona kenn du saa yee bëreem gaaw waaw boobay bu mujj bi Sa Thiès a ngi noonu taxaw teel naa pare Zarko daw na génnaat Zarko am na lu ko saa Touba di jox si suñu wet gi waaw Sa Thiès a ngi noonu delluwaat na ndeysaan ñu ngi si Sa Thiès ndeysaan ñu ngi si Sa Thiès mi ngi noonu Sa Thiès a ngay wax ak Lamine Golo Lamine ay jottali ak manager ba mais bu xasee ba ñëw dootul toogaat si siège ba Lamine nag xamul li muy def mais boo joxee sëriñ bi boo joxee mbër mi dara boo ñëwee doo toog jëlati na mbubb xool ko Zarko dellu na xool ko daa man tooñ kii daa man tooñ de daa man tooñ de lii moom ku ko si bañ doo bëreeg moom de doole am na nii da la jàppoo seen koñ du dox day daw rek yelelele saay waa ji Zarko ku ne liggéeyul confiance de mën naa yàq lamb ji confiance bu bëri Zarko arbitre bi nee na ko dama sumi sombu mi doog a ñëw Zarko ma ngay wax ak kan la lu xew fee coow fee soo ba léegi day am coow Zarko ma ngay wax ak Abdou Aziz Gueye dañ ko ne sumil mbubb mi présentation yaramu nee na koy def mu bañ nee na ko bàyyi kaay Babacar woo na bàyyi woo na Abdou Aziz Gueye Zarko ngi noonu jëm ci Sa Thiès ña ngay wax Sa Thiès am na lu muy suy Zarko wër na ko wër na Sa Thiès ndeysaan Zarko koy yoole nee na da koy yóbbu nee na da koy yóbbu Sa Thiès a ngay suy
ndeysaan ba tey jeexagul. mais Zarko ñeme na li muy def. 18h waxoon naa la lépp ba ma saf lamb 18h38. ah kon kay heure sifflet ba passé na de parce que 18h30 lañ waxoon. non bu dee ñi may nañ leen 10 minutes. ndeysaan ñu ngi noonu Zarko ak Sa Thiès Zarko lan lay wax sumil mbub mi wala sumiwul. nee na Sa Thiès a ngi noonu samp ay béjjënam Sa Thiès ay béjjën la samp fi mu taxaw ñaari béjjën. am nga droit samp béjjën mais amoo droit sol yëre. ndeysaan ñu ngi ciy discuter ak moom. Zarko ak Sa Thiès Zarko ngi ñëwaat lu muy wax. Zarko dañ na ko sumil mbub mi doo ko def présentation mu bañ. ànd na ak asma ngay génnaat. Zarko mbub mi bari na ay karama ñama ñoo de. kii mooy Zar. Zar. kii mooy Zar doomu Grand Yoff. sarbet de bu wareew fas balaa wàcc. mais kii ji koy sarbet rek la yor. Zar moom akaw ŋóota yam. oh akaw kut. boo ko nee sar du tax mu dem. fas wi day jut juti rek. mi ngi koy woowaat. Zarko laa tuddee sarbet de. sarbet. Zarko ngi noonu. am na lu ñuy def si taal. si door lu muy wax. am na lu ñuy tekki. Babacar nee na xaaral mu sumeeku. waaye lii bu yàgg la war a deñ. nee na ko sumeeku. ay arbitre lii bu yàgg la war a deñ. ayca mi ngi noonu. nee nañ ko taxawal nga présenté wu. moom Zarko. moom tamit am na lu mu teg. Zarko am na lu mu teg. ña ngi leen di présenté. waa matt bi nag. si la bokk. sayu mat. Sa Thiès yanu na sayu mat. si la Mbay bokk Diallo moo ko jox mu yanu sayu mat. si la bokk. gaa yi dañuy allahu akbar cey lamb. lamb ji bu soo fi am. auzu billahi mina seytaan. présentation sayu mat. cey lamb sayu mat. kooku may Salif Sakho. Zarko ngay rocc sayu matoo ci ginnaaw. kon kañ bu yeboo ma ne wa dami ren kulaaf daa tuubi ruubi naa xabra wu sóoru. yàllaawu gaa yaa ngay yëngal estat ne woon naa la bu dimanche lu 22 nga xam ne yàlla am nay gat tey mystique bu ne gis naa ko fi. yëllëllële ba max rek mu daanu sax gis naa ko fi. ñang baalo. Zarko ngay jàpp sayu mat Sa Thiès yi di xëcc. daa mën a tooñ daa bëgg combat bi du yàgg. ba dara dagg ci laal na satala jàmbur. wër na jàmbur xool ko. xool ko ku ko laal la bëgg. xool ko moog Lamine Gola. barke yàlla gis nga ko. gis nga ko. gis nga Zarko ku ko laal la bëgg. ah. présenté wu nan ba pare. Zarko ngi daw di génn. Zarko ngay demaat ci Sa Thiès. ma ngay demaat ci Sa Thiès Zarko moom ñeme na Sa Thiès de. ah daa saf lamb kii. sànni na caméraman yi yedde. tooñ la mën. tey Zar. ak mu man ne xool ko. taf la. dafa dof. dégg ko muy déyante. fils dama koy géem de. naan fils dama koy géem de. doo géemee. boo géemee jommal ñu de. tey ngeen xam ne am na mystique de. kii. ñi ngi xool Sa Thiès. tey ngeen xam ne mystique kese la.